bok ñi sétane ci télévision muqabi tun jëg leen jëf ci andi bi ak koolu té bi ñu fasiyene ñew gi yeen ci xibaari diko doore ak li ci gëna ak groupe liguey kay yu gox bu hawdu sharqi jamono ji nak ñangay baral senep liguey ngir mu mëna rek paré lat nemeku bi nga xamanté nak mom la jitu rew bu Mauritanie wara amal fofle ci diwan bu hawdu sharqi ap kilifa don ap federal ci parti RFD bokku ci kujigi mi ngi don na ñaawlu nak ci diwan bu noa dibu li nga xamne mom la duppé doole gi nga xamne nak mom la njitu pe club liguey kay yi nguur gi di jëfëndiko ngir xital askan wi ñu watalen lool nak japp na ni jaarul ci yoon te kurel gi ñu denk saytu ko jongante yi warna taxaw ngir xex lool obité zawiya cheikh alhaj malik si bu ñu jëk samp ci capitale bu nouakchott dembal won ci aljuma ji ñu amal ko nak ci teway ay kilifa ay baye ko ci rue du senegal bokku ci tarixa tijane mbokk ñi doon sétane jeex la ñeuf ginnaw biñu leen nuyo ba nopi dañu koy doxé ak liggéey bi nga xamanté nak jamono ji njitu keurup liggéey kay yu diwan bu hawdu sharqi ñang koy baral mu jëm ci projet yi nga xamné mom lañ fa taxawal jamono ji wala projet nga xamanté nak mom lañ fa dox jamono ji ñangay baral liggéey bi nak ngir mu mëna nopi laata rek jitu rew mi di fa yexsi ci ab doxantu nemeku bo xamanté nak ñang koy sentu mu amal ko fofu le ci diwan bu hawdu sharqi nonu nak daldi nañu amal ap ndaje ci kilifté fu ki nga xamanté nak moy wali bu hawdu sharqi mom ister mu oud sidi nak tay ci suba ngir ñu mëna xol ana nan lañuy def rek ba liggéey bi nga xamanté nak mom ñu sumbu fofu le ñu mën ko yeggalé et lat jitum rew mi di fa yexsi ci wèr wi ñu deugmal batay ñu descendi ci liguey bi nga xamantene gouvernement bi ngi koy amal ñu daldi ñew ci jitu rew bu Mauritanie Mohamed Cheikhoul Ghazouani daldi na nak ubbi xaj gu jëk ci projet bi nga xamantene nak mom lañu jaglél walu dem ak dik bi ci capitale bu Nouakchott amudi nak a projet bo xamantene nak dañu ko daldi kon dañu ko fasiyene kon taxawal jëmele ko atum ñaari jooni ak ñaar fuk ak juroom ben nonu nak ñu daldi kon ubbi xaj lu jëk li lo xamne jagle nañ ko lu tollu ci juroom fukik bis yu bes yo xamne dinañu man di xettale askan waye dinañu mëna wayafal li nga xamanteni nak moy dem ak diko askan fi ci capital bu Nouakchott mudi ap projet bo xamanteni da fay dugg rek ci pexé mi nga xamanteni jamono ji ñom jëwruñ ji dal dinañ ci manko ngir gënap ñongal li nga xamne moy dem ak diko askan wi jëwruñ ji ñu denk walu liggéey bi ak li jëm ci askan wek tout temps kek njabot gi mom Savian Taha nak tay ci suba la daldi khatim nak ci Nouakchott ab dego bo xamne doxna ci senep digënté ak ki nga xamne mo fi togal programme bu Nations Unies bi nga xamne mo lañu wax PNUD Mansour Ndiaye ñom ñaar nak daldi nañu khatim ab dego ci senep digënté bo xamne da fay dox rek ci nit ñi def bëgëna dolel li nga xamne moy téway bu jigéne ci walu politique ana nan lañuy def ba gëna tagat jigen ñi ba ñu mëna am nak xarañté gu mat sekk ci walu politique bu ko défé nak lepp lo xamné dafa jëm ci walu politique itam ñu mën ci bolé jigen ñi bu baaxa baax ñu daldi tabbi ci jëm ci walu jongante yi ñuko deugmal élection yi kurel gi nga xamne mu ñu denk mu topato ko nak amalo nañu ab ndaje fele nak ci diwan bu noa dibu ci teway yep njiti kërug liggey kay nek fofu la ci diwan bu noa dibu mu di nak ab ndaje bu jëk bo xamne sekk nañ ko ak ñi nga xamne ño fa teewal parti politique yi ak ñi nga xamne ñoy wa société civile ngir wajal li nga xamne moy jongante yi ñuko deugmal ngir mëna waxtane mbolam jafé jafé yi nga xamne mom lañuy jankonter fofu la ci diwan bu
Benoît Dibou mu jëm ci walu élection yi ci nonu ki nga xamne moy wali bu diwan Benoît Dibou Mahiul Hamid dal dina xamle ci bu mu jëlé kaddu nak né ñi nga xamne ñom ñoy parti politique yi dañoo wara def nak seen kemptlay katan ngir gëna pa soñu askan wi ñu mëna dem ak bindu ji ci liste électorale yi ndax lool nak japp na ni moy tax mbiri mëna sorti ndax jamono ji gis nañ ni né ñi ñew nak di bindu danaka dañoo neew lool ci jotay bobu le mu melni nak ay warante sax amna ci digeunte kilifa yi ak ñi nga xamanteni nak ño fa téwolon parti politique yi fayte ci kujigi nonu nak ñu bëre nak ci ñi nga xamne ño fa togalon kujigi ñom ñaawlu nañu liñu pa duppé kon doole gi nga xamanteni nak mom la yenn kilifa yi nguur gi di jëfëndiko mudi ka doole réew mi ñukoy jëfëndiko ci walu politique di ci xirtal askan bi ngir ñu man leen ap hotel waye rak man kon xirta leen ba li nga xamanteni nak moy seen bëgg duñu ko mëna def lolu nak ki nga xamne moy fédéral bu parti RFD ci diwan bu Noir Dibou Mukhtar Oulou Cheikh bokku na ci li nga xamne ñaawlu nako fofulé di sako ci ñi nga xamne ñoy kurel gi ñu denk Saytoub Diongante yi mu taxaw tém nak xex lolu rawatina li ñu duppé carte d'identité askan yi nga xamanteni nak mom lañuy jël diko fokati diko nangu loolu nak japp nañ ni bokul ci li tax élection yi mëna jaar ci yoon té nak jëfëndiko bi nga xamni jëfëndiko doole réew mi ngir seen ap walu bop jëmlé ko ci walu politique japp nañ ni loolu nak kurel gi da cey wara taxaw tém ngir xex ko ñu daldi tab bi niñ ko waxé won ci bop xibaar yi mbotayu ndaw tidiane yu mauritanie nak demb ci aljuma ji nak lañu doon amal ap xew xew ubité zawiya bu jëk bu alhaj malik si mudi ab zawiya bo xamné mënu ñu jëk samp fi ci capital bu Nouakchott demb nak xew xew bi ñu amalon ko ci téwayu ka ay kilifa yu bayé ko ci fa nga xamanté nak moy tiwawon ci diwan bu sénégal ak mbolo mu takku ci talibey tidiane yi nga xamanteni nak ñoy yewo fi ci Mauritanie Fédération ndaw tidiane yu Mauritanie amal nañu ubité Zawiya Cheikh Alhaj Malik Si bu bes ci capitale bu Nouakchott mudi Zawiya bu ñu jëk samp ci Mauritanie bu ñu sukkandiko ci kaddu Imam Diassé Sall mi ko jité xamle no ne Zawiya bi suñu borom mi ko yembalé ci ndigaluk Serigne Sidi Ahmed Sy Ibn Serigne Babacar Sy ak Alhaji Mam Ousmane Sy andante ko ak Alhaji Munir Sy ak Alhaji Mustafa Dia ar mbollem ñi nga xamne ay talibé lañ ñu top ci ginaaw Serigne Sidi Ahmed Sy bu Serigne Babacar Sy ñu ñew ubbi ci zawiya bi ndax zawiya bi yalla mi ngi ko yembalé ci lamiñu Serigne Sidi Ahmed Sy Ibn Serigne Babacar Sy le 8 février 2020 motok fi ci eutu PK7 ne ndaw ñi fi nek di ay tidiane ndaw ñi fi nek di dundu tasawuf liñu soxla moy dekk bi ñu am fi terrain bo xamne dañ koy def Zawiya Sidi Hadji Malik kérok bam ko waxé lata kaddom di daanu la Hassan gay ne ñokket ci sase ne bisniki tay mayna len ap terrain bala nga dem da nga tek xeer wi bala nga dem ma jox la keyti nako Hassan waxé won non la ko defé ci ñaari fan mu jël lepp jox ko Sidi Ahmed tek ko suñu loxo ñu départ liguey bi la commencé 17 mai 2020 dañu commencé tout rek corona bi déclencher mais téréwul liguey ba arrêté wul dara arrêté wul ba tax tay ñu def fi zawiya def fi appartement def fi daré Cheikh Sidou Hadji Malik loolu lañ doon inauguré ci tay mo waral jotaay bi nga seen xew xew bi nak ay daayira yu bëri ñu bolé seeni doolé ngir amal ko ci anam bu muccu ayib loolu waral ñu formé ben commission duggal ci ñop di ci wo ñop mo waral ñi nga gis organisation bu yanj bi ñi nga gis ñu sol ten yoy ñen ñi ay sécurité lañ ñen ñi discipline ñen ñi superviseur ñen ñi lepp ñun yalla dogal nako ñu bok ci commission bi nga xamanteni moy commission superviseur nek en même temps secrétaire général wa lool yop mom lañu bolé organiser organisation bu melni di ñaan yalla rek yeneen organisation yi nga xamanteni ñi ngi seen kanam mu gëna réussir bi jaay sayyidna mohammed ndaw ñi ko taxawal itam de suñu ginnaw ben yoon ci fessel seen mbekté ci tewayu mbolo julit ñi ci bes bi aussi ça Sayyid Hadji Malik c'est vraiment une bonne idée parce que tay mo inauguration Sayyid Hadji Malik njabotu Sayyid Hadji Malik yeb nek fi ñew di ubbité juma ji bi nga xamni la jeunesse tidiane ñu am l'initiatrice que man mané que l'architecte est présente de la
fédération tijane donc tay ubbiti ubbe bi invité nok so dim ñu fi dajé umma islam ñu fi dajé content trop luñu def assalamu alaykum wa rahmatullah ay kilifa yu bari téyé won nañu ko baye ko ci réew sénégal bokk na ci ki ci gëna fass di serigne adif si ibnu serigne babacar si yek si fekk fi ki nga xamanteni moy serigne sid ahmed si ibnu serigne babacar si ak mbolo mu takku ci talibé tijane yew ci mauritanie ci diwan bu noadi bu batay lañuy descendi ci li nga xamanteni nak mom lañu duppé teccolu fukelu ayuk ndaje bi nga xamanteni nak mom lañ fa amone mom lañ fa amalon mu jëm ci rek ay xeltu yo xamné dañu ko jaglél won li nga xamné mo jëm ci walu wax yi ak naf gi ñu amalon ko nak ci institut bob nga xamanteni nak moy institut mauritanie bi yëngu ak di gëstu ci lepp lo xam dafa jëm ci walu wax yi ak walu naf gi ndaje mom nak ñu amalon ko ci téwaay ak ay kangam yo xam seen xam xam dafa match ci fann wowule baye ko ci ay rew yu wuté ci bitim rew nonu nak ñu gis né ndaje mi dinañ ko waxtané ci diruk ñenti fan yo xamné dinañ ci waxtané ana nan lañuy def ba gëna pa joyent li nga xamanté nak mom moy kom komuk naf di manam walu jëni ak ana nan lañuy def rek ba li nga xamanté nak mo jëm ci karangé gek yokuté bi ñu man ci taxaw tém mbokk ñu doon sétane jeexna jeuf fi li ñi ndarké pé li nga xamné mom moy xibaar yi waye laata nak ñu yëkëti jotaay bi dinañ leen fatali gënë na fass ci bokk jitu kërup liggéey kaay yu diwan bu xawdu sharqi jamono ji nak ñi ngi baral liggéey bi fofulé ci lu jëm ci projet nga xamul ñu fa sumba bëgg nañ ko bëgg nañ nak mu noppi laata doxantou nemek bi nga xamanteni nak mom lañu sentune ci tour yi tim ko fa amal ci wèr wi ñu tegg mo app kilifa ci parti kujigi ñuy wax RFD donna fédéral bokk la ci diwan bu noadiku donna ñaaw lu nga xamanteni nak mom la duppé jëfëndiko bi nga xamanteni nak mom la yenn kilifa nguur gi di jëfëndiko doolé réew mi ngir ci xirtal askan wi ngir ñu watal leen té lool nak japp nañu du tax élection yi jaar yoon té nak loolu itam du tax mu mëna am mandaté andawu ka tidiane yu mauritanie nak demb ci aljuma di lañ doon amal nak xew xew ubité zawiya alhaj malik bu ñu jëk sampo fi ci capitale bu nok short xew xew bu nak ñu amal ko ci téway ak ay kilif ci tarikha tidiane yu baye ko ci diwan bu sénégal ci riw bu sénégal mbokk ngeen sétane jeuf lañ jeuf li leen indi non ci xibaar fatali leen ne leen mën nga sétane xibaar yak yeneen ñu wessu bu ngeen duggé ci suñu kipang Facebook bi ngeen di faral di jandok mom ci akram ñaanal leen jamm di ko sakku ci leen jox dig dajé ba ci leneen ci ay xibaar.